il faut vous laver les mains tout le temps. C'est important. Képp kuy ñëw seen kër ku fa dugg na raxas loxoom raxas ko bu baax et virus bi ci poumon lay dugg bu duggee sa poumon da ngay sonn instant bi je ressens fatiguement général foog naa ne dina xaw a tane sax mais maa ngi gën a xaw a sonn tuuti tey dafa metti c'est pas easy virus la rek comme grippe mais aussi c'est pas facile ça se compte contagion bi dafa gaaw trop ku ñu raxas leen seen loxo à chaque instant chaque 10 minutes chaque 15 minutes le matin nga naan ndox di naan ndox saa su ne c'est important di naan ndox rek foo leen toll di naan ndox bu duggee ci sa yaram boo naanee ndox dina ko wàccee bu dugg ci seen poumon c'est pas facile du tout il faut ku nekk rek sa bopp nga am xalaat di raxas sa loxo di bañ a joxe loxo moom ñu bañ a joxe loxo et puis di muslu rek di muslu c'est pas facile depuis mercredi mardi je suis très fatigué foog naa ne tey nii week-end bi dina tane mais encore maa ngi am fatiguement général waa hôpital bàyyi nañ maa ngi nekk isolement sama kër et tout di jël garab yi di jël traitement bi et tout di ñaan yàlla dindi ko incha allah c'est pas facile je peux pas aussi répondre à beaucoup de questions ñu may poser parce que awma force non ne pas dafa yomb dara c'est pas facile fii tubaab bi fii ak ñëpp sonn moo tax ñu tëj école yi tëj arrêté manifestation yi parce que contagion bi dafa gaaw trop dafa gaaw si bu nuyoo loxo wala kenn ku nekk sa wet sax di wax mën na la contaminer yombul dara donc da leen raxas seen loxo ba pare di naan ndox saa su ne le matin surtout nga naan ndox le matin chaque fois di naan ndox parce que bu nekkee ci sa loxo ba nga laal sa bakken wala dara ba duggee ci sa poumon yi lay dugg boo naangulee ndox te boo duggee ci sa poumon yi da ngay sonn lool là je suis fatigué da ngay sonn c'est épuisant instant bi maa ngi ressentir benn fatiguement général sa articulation lay jàpp et puis ak sama digg ginnaaw dafay metti et tout da ngay sonn c'est fatigant yàlla suturaal rek yàlla suturaal virus la nag comme grippe ak palu ñoo yem comme grippe ak palu mais lu bees la et puis kenn xamul lan la quoi yàlla rek moo ñu suturaal incha allah ngeen ñaanal ma rek yàlla baax na ñi tëdd tam ñëpp yàlla leen yàlla yëkkati ñëpp tout le monde dans le monde entier yàlla leen yàlla yëkkati Sénégal tamit yàlla defal leen jàmm yàlla defal leen sutura ba nga xam ne virus bi dafa propagé comme ça ni ñu def saa baax na ñu tëj école yi tëj yëpp arrêté manifestation yi comme ça ku nekk toog sa kër et puis ba lii jàll incha allah si jàmm ak salaam ñaanal ma gudd fan yàlla ma yàlla may gudd fan pour sama njaboot soxla nañ ma néew yi doole yi soxla nañ ma maa ngi bëggoon tabax daara incha allah yàlla may ba ma def ko incha allah moo nekkoon sama xel avant may feebar maa ngi bëgg a tabax daara fenn foofu Sénégal mais Kaffrine maa ngi doon xalaat def ko Tambacounda wala Saint-Louis wala Touba yàlla ma yàlla may gudd fan ba ma egg foofu ba def ko incha allah mu neexee yàlla ñaa toog fii ba wér naa ñëwaguma Sénégal léegi incha allah mu neexee yàlla maa ngi nuyu ñëpp di sargal ñëpp allahumma amin jërëjëf